mbokk yi benn bàkkaar a ngi nii suñu jamono ji ñu bari dañ ko sàggane. da ngay gis koo xam ne day julli, day woor, dina jàng alxuraan subhanallah, waaye bàkkaar bi mu ngi ci moom. te bàkkaar bii day yóbbe safara, day soril nit ki yërmande yàlla, day tax yàlla rëbb la, day tax aljanna nga sori ko. yàlla nañ ci yàlla musal. mooy lan? moom mooy dog mbokkoo. mooy nit ñoo xamante ni dañuy tas kër, dañuy dog mbokkoo. mooy sa famille subhanallah, lien de parenté. diw du ma ko woo, diw sama doomu baay la, problème doomu baay, bokkuñu yaay, wala boog diw dama ko mere, dootoo ko tuddati, dootoo ko woo. mooy couper lien de parenté. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci xadis boo xam ne Buxaari Muslim ñoo ko solo, yal na yàlla yërëm leen, mu ne laa yadxulul janna qaati'u rahim. koo xam ne day dog mbokk du dugg aljanna. subhanallah, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fanaan àll. j'espère que bokkuloo ci. boo ci bokkee tuubal gaaw nga dox say mbokk, naam jéggal le ndax yàlla jéggal la. Cheikh Uthaymin rahmatullah nee na, mu ne silatu rahim waajiba. nee na dox mbokk pour mu baax, nee na loolu lu war la, farata la. nee na xatoaha sababun lil laana. nee na képp ku dog mbokk rek, nee na loolu day tax yàlla rëbb la. te nag wal xirmaan min duxuli janna, day tax doo dugg aljanna. yàlla nañ ci yàlla musal.